السلام عليكم. عليكم السلام. قلنا يا ما تذكر فيه. ما حصل فيه؟ خوصل فيه؟ وي قلنا نقول لك خلاص من ما جاوب متى؟ ها؟ وي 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 نعرف ما يفي وعلى سبب سير في احنا ما عندنا مو مية بس لا يو ديكو من ستة كي سانغار لا ما دفو يو ديكو من توك ما تلاقي ما يا فنان دي سي مام ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سما باجي سما نيانتو بو نياول بي توك سا باكن توك سا والله انا بلا ما كوم بالين فين ديغال نيانتو سما ميري ديغال كورو لاي باجي ناي باي بالله سما لي دي سي رك ديغال لون مو ديغال لون في دال مو اماتو ني توغا واو في مام سما داي توك فيم تول ني دافال نالا ليست ني لا ورا داو تان ييب مات نان 53 بيرس Wow. Yep, I didn't even. So you couldn't go on. She's your boss. Okay, sir. More than once, it's a little. I'm going to have a problem. Badara, I didn't bother. How much have I given the book? I didn't. Tell me, Drum Yar will see your hand. That reminds me more, my son. He named what a bitch you get. You, the muck. What? Alhamdulillah, dañ la soxla won ak ben 5 minutes rek. Du yang. 5 minutes. What? Ah, goro mashallah, mashallah. Gis na xammi de. La, xammi nduf na de. Kontan nañ. Légui da goro. Comme manam xar bi ñew na, ndugum yi ñew na. Bayu ñu dara. Lepp lu ñu jënd rek, mu ngi ci liste bi ñu bind fi. Lenn da lañ bëgg nga defal ñuko moy xali su koñ bi nga téelé lu ma xam defar bâche bi ak chaise ci kaw ci terrasse bi ñu defal ñuko bâche bu rafet bu yañ ni ndax suñu gën ni xam na ñi defar nañ lool da lañ la sax fu mëne ni ndax bari wuñu sax ki lañu 47 47 waaw 47 ci 47 47 bari ñu dom bi du sama dom ngent bi sama ngent vu le contexte actuel ngenté non jour tout de j'ai appelé l'imam oui il va m'appeler le jour me djël sama téléphone tek ko ci nopp xalé bi mu li xam noddu tuddu xalé wa wa goro di nañ wañi di nañ doon 27 personnes rek 27 yu fay sax baxna fay xam ngeen né dajoro dañ koy téré chacun doit rester chez lui xam ngeen ko wala wa dafa am leneen lu ngeen bëgg mère baab leen ko rek wa légui tan ñu déllu ci wat ko après corona non alim banara tay masalan Yeah. Bye, Jen. No. You're not in Odin. Yeah, come on.